الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده كتابا حجبا فيه من كل شيء حكمة ونبا. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. كنا بني سنت يالا julli ci yonti yalla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi nuyu telespectateur senegal tv yeb di len ziar man cherif gora aydara khalif general cherif bekay aydara bu velingara créateur du mouvement tous vers dieu à travers le coran ma ñew fi tay pour wax jëmele ci alquran ndax dafa jot ñu wax nit ñi kan moy yalla. Et pour nous wax nit ñi kan moy yalla il faut que ñu jaar ci téré bi té bo démé ci lakhdar yu dala nan awwalu ma yajibu ala al mukallafi moy tashihu imani li ñëk war ci mukallaf buñ né mukallaf nak moy ko xamné budé jigen nga gis nga mbax budé gor nga gënt nga mukallaf nak boko maté moy bakkar biñuy tek sa yaay wala sa papa mom lañ lay tek ak âge bo mëna am. Li la ñëk war moy nga wërël sa ngëm ci yalla suma maarifatu top nga xam ma la nga xam ne yuslihu dana yewenal bi ci ngëm gi fardu ayni ka farata yi ñi ragnale ka ahkamis salati niki atay julli wa taarati ak lap wa siyami ak koor. Donc li la ñëk war moy nga am iman doora dem ci jang yalla jang ni ñi julle jang koor jang ni ngay labé. Li ñëk war nak ci nit moy liman bo amul liman do julit té iman bi ci ñëk moy nga xamni ma min ilahin illallah yalla rek kay yalla moy dogal moy ray moy dekkal moy yor asaman moy yor suuf moy yor wërsegi lepp lu am yalla mo koy joxe bo joggé fofu nga gëm malaika yi né existé nañ ndax yalla wax na ci alquran né جاهل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. نانا من يالا ما دفر ملائكة يي أمنا ملائكة يو خامن نياري لاف لا لين جوخ أم ньо خامن جوخ نا لين نيتي لاف أم ньо خامن نينتي لاف لا لين جوخ أم ньо خامن نك أم نين 70000 لاف جبريل أمنا 60000 لاف bu joge asaman di wacc ci souf di fekk yunt yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam day dur ben laf bi rek lay dur nan bat satif ba fekk ngandami tok su dore yenen laf yi day beut taxtasara yalla ne yoy yeb mako bolé def pour woné sama katan man yalla pour ngeen xam nak ni kenn du man lura la man bo joge fofu nga gem téré yi nga gem ne yont yalla isa yalla moko jox linjil nga gem ne zabur ak daoud yalla moko jox sulayman ak daoud nga gem ni tawret yalla moko jox musa nga gem nak ne furqan moy tere bu ngand bi moy alquran yalla moko jox yont yalla muhammad ne ko wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazala nga bayyi dara wacc ci souf ne wa qur'anan ma def ko jangin faraqnahu ma tekkaliko li taqrawu ngir ngeen jang ko ala nasi ci aduna waye nak ala muksin etape par etape ba ci yag muné ah wa nazalnahu wacce nako mom alquran tanzilan faso ngi waccin mu doy war nga doro yek ci kaw ne wa ma arsalnaka yow muhammad yoniwuma la illa ludul mubashiran nga begal ñi gem alquran ne dina len tabal aljana wa naziran nga xuppu ñi ko bayyi ne dina len tabal safara bo joge fofu nga gëm yonenti
nga xamni yalla nga wax ci alquran nan khulu amanna billahi wama unzila ilayna wama unzila ila ibrahima wa ismaila wa ishaqa wa yaquba wal asbati wama utiya musa wa hisa wama utiya nabiyuna min rabbihim nun la nufarriqu bayna ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun yalla ne ngeen gem ngeen wax ne ñun ni gem nañu yalla d'abord moy liman buñ joggé ci gëm yalla bi gëm nañ li ñu waccé ci ñun moy alcorane waye itam gëm nañ la ci sukhufi ibrahima jaar ci domam de ismaila jaar ci ishaqa jaar ci yaquba ak wal asbat ak seeni seut téré yu yalla waccé yépp ñun gëm nañu ko ak téré yi yalla jox yunt yalla musa ak téré bi yalla jox isa ak nak yunt yi ñu xamul yépp wama utiya nabiyuna min rabbihim lepp lu yalla jox yonent yeb ñun gem nañ ni ci bur bi tey asaman te daanuul la joge la nu farriqu bayna ahadin minhum ñun duñu ño xamne julit yo xamne dañuy gem yonent yi wedd ñi ñun julit ñi yonent yeb lañu and gemando lutax ñu gemono yonent yeb ndax won nahnu nun lo ci bur bi yonni yonent yi muslimona ci lañ jeblu bo joge ci lolu ci gem yonenti nga gem yawmal qiyamati ah nga gem bes bu ngandana yalla ci wax ci alquran nan iza samaa'un shaqqat wa zinat li rabbiha wa huqqat wa iza al ardu muddat wa alqat ma fiha wa taqalat wa zinat li rabbiha wa huqqat fofu nak moy cadre emission bi tay dalalatu latziya dafa am moy alcorane nga firiko ci kaw ni ken dula deg waye dalalatul ma'nawiyya mota emission bi tuddu ma'nawiyya dalalatul ma'nawiyya moy nga décortiquer yakh bi fexé ba nit ñi xam lan la yalla bëgg wax boy firi iza samaa'un shaqqat da nga nan wa iza azinat bu digele kan la ñu digel as-samaa'u as-samaan kan moko digel li rabbiha ñel boromam ñu né boromam lan la ko diggal an shaqqat ngir mu toj ñu né yalla est ce def nako mu né waxu qat baña def yeenama xamul waye asaman xamnama nga né wa iza azinat bu diggalé al kan la lu diggal al ardu suuf lan lañ ko diggal mu dat ngir mu fuddu wa al qat mu genné ma fiha li nekkon ci biram wa taqallat mu wet mu genné lepp lu nekkon ci biram nit ñepp genn ñu né yalla est ce def nako mu né waxu qat baña def yenama xamul waye souf xamnama loluy dalalatul manawiyya nga mën ko wax nit ñi ñu xamni yalla ki wax ni du nit yalla ay yalla lay lak mune kullu insanin alzamnahu tayru fi qunuqihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshuran manan ko iqra kitabaka kafa bi nafsika alyawma alayka hasiban yalla neena yowal qiyamati ku ci ne ci nit ñi dama lay jox sa clé USB clé USB mu nga brancher la ko ci sa ordinateur ma roof ko ci sa ndoddu ama ma koy brancher ordinateur dama la koy solal comme nit ñi solé clé USB ci aduna ma brancher la ko ci sa ordinateur lepp lo mësa def bi nga juddo ba kérok ngay dé ma tégal la ko nga jakar nak mom nga gëm bës bobu xamni dina ñëw bës bobu clé USB dama la koy jox boko jele sa loxo droite texe nga boko jele sa loxo gauche ak ko meuna yakkar di nga dem janam te alcorane kesse mo meuna tax nga jot ko ci sa loxo droite bo joge ci gem yomal qiyam nga gem dogal khairihi wa sharrihi gem ni dogal lu bax bu ñewé yalla tax lu bon bu ñewé yalla tax parce que yalla mo wax ci alcorane mu ne hasa an takro shayan wa huwa khairun lakum wa yahasa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum allahu a'lamu wa antum la ta'lamun sa sa nga beug dara nga bañ dara fekke lolu nga bañ mo gën ci yow sa sa nga beug dara fekke xajul gën ci yow te yow xamulo wa yalla xamna limuy def yalla mo wax ci alquran ne wala nablu wanakum bi shay'in min al khawf wal joy wa naqsin min al amwali wal anfusi was samarati wa yubashshiris sabirin الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون يالنا نانا دا مالاي ناتو اسا ما روف لو تيت
nga tit jak sa sa ma rof la xif nga bëgg lo lek do am sa sa ma yak say mbir do am deureum 100 francs do ko yor lo yakar ma yak ko nga défar sa entreprise ma fayit loko nga défar sa société ma yak nga dem beyi tol bi di wajanat ma yak lo yakar ma tas ko ba paré dila xol lan ngay wax ndax ci man ngay jëm wala da ngay daw outil kenen yalla néna waye allazina ga ya nga xamné iza asabatuhum musibatun musiba yoyep bu len dalé ñu né inna lillahi wa inna ilayhi rajiun li ñu dal kat ci yalla rek la joggé waye yalla rek moko mëna téggi sa mom duñu dem lool li ñuy waxé alquran nit ñi comprendre né alquran waxi yalla la alquran du ay arabal alquran dañ la koy firil du tawil ci kaw kesse alquran tafsir ngeen koy def te tafsir mag ñi ñoo la ko mëna defat ba nga digg alquran mën ko wax nit ñi bo joggé fofu yalla né ñoo ñu nga xamné muñ nañu nak né li yalla moma ko tek yalla rek ko mëna teggi ah ulay ko ñoo ñu alayhim salawatun man yalla dina len ñaanal way deggal yalla néna dina len ñaanal ngir muñ giñu muñ xamni man rek ka fi né ñu jox ma seen bop salawat mom min rabbihim lay joge ci sen borom wa rahmatun te dama len di yeureum luñu yaakar insha allah buñu mune dana len ko jox ulay ko ñooñu humul muhtaduna ñoy njub ñoy way djub ñoño teggu ci yoon lolu liman nga bolé liman bobu nak war ko rafetal nak ihsan doora ñew nga xam nak ki ngay jaamu kan la ndax ko xamul mëno ko jaamu wala ñay neena kula xamala mëna sedd kula xamul bu la seddé doone suuy doone say gaay taasu ko ndeke alquran la yalla nak bokoy jaamu antahbudallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka boy jaamu yalla nga melni yaangi jakkar lo ponkal mi way xalul ponkal mu tolni yalla bind asaman bind suuf frankul lay ci aras nan kullun biayni ma ngi gis lepp taxaw di xol aduna contrôle lepp nga xamne wa min ayati bokku na ci yimu def te ken munuko khalqus samawati wal ardi nimu binde jurum ñaari asaman ak jurum ñaari suuf waqti lafu alsinatikum ak nimu wutele sen langage ñi di lak peul ñi di lak jola ñi di lak sosé ñi di lak mandenk peul yi nan mu inni itay ko allah wadiko amayay ak tia ko allah wadiko wala fi nan yalla ngandala français yi nan ko dieu début de toute chose immortel éternel unique le clément dispensateur de grâce le pourvoyeur aux besoins de ses créatures le détenteur de la magnificence devant son omnipotence toute chose s'humilie anglais diko tag nan ko god the great god who got all the good things at gift for his good guys yalla nena may deg lak yu yep te awma interprète koko yalla bokoy jaamu nak nga xol ko melni mi ngi jakarlo ak yow bo xamul ne mi ngi jakarlo ak yow na nga def sa xel ni melni ya nga jakarlo ak mom boko gisul nak xamal ni mom mi ngi jakarlo ak yow loloy ihsan ñu bëgg nak wax nit ñi lan moy alquran wax mana alquran ndax alquran nekkul ci ay arabal di wax lula neex ci ay arab parce que yunt yalla muhammad sallalahu alayhi wasallam amna kum don jangal alquran ne ko khul araaita munul wax araaita mu an araaita araaita yunt bi ne khul araaita waxal araaita munul wax araaita parce que lamagnam mayuko mune araaita yunt bi wo jibril ne dama beug yalla mayma ay façon ngi jangini alquran yalla ne ko mayna la jurum ñaari façon ngi jangini alquran lenn lañ dul parlu ci alquran moy nga yak maska dam ko wala ay shidda mais ci façon waxin bi inshallah olof bi nim ko meuna waxe nun la koy waxe l'essentiel bu mu def erreuru dam ben maska wala mu dam shidda wala mu baye shadda donc peul bi peul yi ngi nan haqqa qadrihi parce que lolou lañ sen lamagn mo len may lolou mais olof bi nan haqqa qadrihi donc liñu wara def tay moy and def bloc jox alquran ciirum ndax yalla ki rek la am 60 izib 120 nisif
240 troubeaux, 480 soumoun, 6666 versets, 1 milliard 4 586 674 ci force lettres et secrets. Yalla wacce ko pendant 23 ans, djokko sa mam yunti Yalla Muhammad. Ne ko ina arsalnaka bil haqqi shahidan wa mubashiran wa naziran. Koko yal Qur'an. Kon tay niñu and bloc ci al Qur'an. Ndax tay capitalisme gagné won na communisme. Waye tay capitalisme mi ngi waja daanu. Ndax degeure biñu tollu motax. Création yi yep barina légui nak lolu communisme moy communauté capitalisme yow kessé ngay am yow kessé l'islam nak mo meuna bolé communisme ak capitalisme ñu dajalo moy lan moy le spiritualisme nak lañ leen indil ci émission bi ñu tuddé ko manawiya di firi alcorane di génné ayé yi di ko wax nit ñi pour ñu xamni kenn warul top kenn ku dul yalla mak nit ñi top ñep yalla lañ doon top ñu wormal mag ñi top leen waye top seeni enseignement te seen enseignement moy alcorane karim watax ma créer le mouvement tous vers dieu à travers le coran ñeu fi senegal tv di def émission bu ñaan manawiya di génné mana alcorane di ko tass di ko wax lepp luñ ci joom yalla nako yalla jéggal ngeen xamni suñu lamagn bu baxul la waye lepp lu defaru ngeen xamni yalla ko defar assalamu ala man ittaba al-huda assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.